salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di nuyu itam ñu ngi seet ku ci nekk nu mu def ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla yal na yàlla boole faj suñuy mbir yal na yàlla defal ñu ubbee yal na yàlla defal ñu karange yal na yàlla defal ñu taysiir yal na yàlla defal ñu yëkkatiku yal na yàlla faj suñuy mboolem aajo bu ci dul mooy yàlla di jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tey nag dañu ñëw ci faayida boo xamante ni am na jamono mu xawoon a lëmbe réew mi tuuti ci diggante Omaro ak soxna Aida ngir wax ci loolu tuuti lu mën a nekk la ndax xam-xam xamuma ak disaguma ko moo ci am waaye képp ku sa gëstu gudd dina bëri yooyu taseer yoo xamante ni léegoo léeg foogoon nga ni sax xam-xam eggul foofu waaye dox bi dina la wan ne la xam-xam daanaka ku xam ak ku xamul rek moo ci nekk waaye lu mënul amul mu jëm nag ci wàllu sàkkara bu ndaw mooy kanamu góor wala boo xamante ni dafa gàtt ndax boo taseeg jigéen joo xamante ni xëy na jot ko du yomb boo yoree sàkkara bu gàtt wala sàkkara bu ndaw daal dina xaw a doy waar képp koo xamante ni loolu sa jafe-jafe la te nga bëgg ci saafara ci sutura saafara boo xamante ni xëy na amul benn danger amul benn effet secondaire te baatin dong la alxuraan di lu sell ak gàncax mën nga jël lii nga jëfandikoo ko am nga ci ndigal sëriñ boo xamante ni tamit kala dikkal loolu lay tawat mën nga ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla na ci yàlla def barke def ci ijaaba itam te nangu ko li ngay def mooy da ngay fexe jënd ñaam bi bu tolloog xëy na nga bëgg nit nag nite daf ciy baax boo demee maanaam xëy na wut loo xamante ni waaw xër daal baaxul waa li may wax nag ay magum jëmm laay waxal xër baaxul nga wut ñaam bi boo xamante ni xëy na tolloo naag na nga bëgg nga jënd ko boo ko jëndee nga xolli ñaam bi boo ko xollee ba mu set nga bind ci inaa axtaynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar juróom-ñaari yoon saar bi guddul moom ngay bind ci ñambi bi juróom-ñaari yoon boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga teg ko nga jël aliwa bind ci inaa axtaynaakal kawsara moom it juróom-ñaari yoon boo amul aliwa nga jël xirtaas kayit nga bind ci inaa axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon boo seetloo bu baax di nga bind inaa axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon ci ñambi bi wala dellu ko nag bindaat ci aliwa wala ci kayit léegi dafay nekk inaa axtaynaakal kawsara fukki yoon ak ñeent juróom-ñaar yi dafay nekk ci ñambi bi yeneen juróom-ñaar yi dafay nekk ci aliwa bi wala ci kayit bi bu dee aliwa la nga raxas aliwa bi boo ko raxasee jël saafara si toggee ko ñambi bi nga bindoon inaa axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon boo ko toggee xorom rek nga ciy def ak poobar bu dee kayit la nga xooj kayit gi jël saafara si toggee ko ñambi bi nga bindoon inaa axtaynaakal kawsara juróom-ñaari yoon boobu ñor xorom rek nga ciy def ak poobar xorom bu yam poobar ko tamit poobar bu yam wax poobar moom waa aton gu daal bu paree nga togg ko ba mu ñor ba nga xamante ni ñambi bi lii de ci ndox mi du bëri ndax bu desee da ngay naanaan ndox bi rek boo paree nga lekk ñambi bi yow dong ba mu jeex
boo wutee ñaam bi boo xamante ni nag mënoo ko lekk tamit dangay fitnaal sa bopp rek dangay fitnaal sa bopp. bi ci des mooy boo koy def na fekk nga xiif ndax am na ñoo xamante ni ñaam bi dafa gaaw fees seen biir lekk ko dafay jafe boo xiifee nga lekk ko ba mu jeex ci kàttanu yàlla ni non seulement tuutiwaayu sàkkara bi dina dañ gàttaay bi tamit dina dañ ci loo xamante ni doo ci am benn coono doo ci am benn métit doo ci am benn jafe-jafe ginnaaw gi te yàlla dina la ci may kàttan goo xamante ni di nga mën a satisfaire ka ngay àndal ci lu lew ci barke inaxtina ko kawsara barke alxuraan barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii daal moom dañ ne woon nañ ko bàyyiloo xel nit ñi nga xamante ni bëgg nañoo saafara waaye bëgg nañoo saafara ci sutura ndax kat réew mi wane na ni léegoo léeg mën nga séq ak nit yaakaar ni lii kat bàmmeel la jëm nga xëy rek mu génn kon na nit ñi moytu seen bopp na nit ñi bàyyi xel itam ña ñuy jëflanteel ndax nit kat bu la ëmbalul sa sutura moom daanaka waaw fa tabaarakàlla daal fa tabaarakàlla nañ bàyyi xel ni ñun ñi nit ñi di jug di seeni soxla ñu war a tëj suñuy làmmiñ lañ ñu war a am sutura lañ mooy ki nga xamante ni nit day tawat dem mu saafara ko ki nga xamante ni nit day am jafe-jafe dem mu faj ko ak ku mën di doon bu la nit yaakaaree boo seetloo heure ba muy dox pour ñëw ci yow nga xamante ni bëgg na sutura léegoo léeg daal war nañuy bàyyi xel ñooñu xam ni suñuy nawle lañ dafa am lu ñu yàlla dénk ñoom ci seen bopp yàlla nattoo leen soxla def yaakaar ak gëm ci ñoom ñu jug ñëw ci ñun kon nañ leen di bàyyi xel te xam ni suñuy nawle lañ asalaamaaleykum wa rahmatullah